Dama kontaan. dëkk baa ngi nii rek. sant yàlla. waaw. ñu ne la soxla gis nañu saa yu fële ko sa soxla la xaalis loolu am na. mais waa yi ñu ne ñëw ci kanam léegi man de ñu jox leen xaalis léegi nag foofu la bokk. te loolu yëpp yaakaar ñu ngi doon ndax seen dugub bu paree coopérative léegi mën ngaa wax lan ne loo waxoon ni kàddu gën. fi maison fii nekk la rek nekk. mais si nekk bu ñu xafaat day woo ay itam nga waar leen xamal leen seen diine ci koor xam lan mooy akay koor. voilà nag man loolu dong la ndax loolu duñ ko def. loolu la moom waa ngi de bañ na de. te moom doo la ma ñaan dara ma leen bàyyi. parce que yàgg na dëkk tam aussi mooy loolu. xamoon nañ ko waaw dëkk waa bi yàgg na loolu. lépp loolu soxla rek dama leen rek. waaw da ngeen may wax doo naan kan ak doo naan temps suba la suba yenn lay doon. suba parce que ay milieu 10 heures yooyu. lii 10 heures rek la. midi moo njëkk 2 heures wala 10 heures wala 10 heures moo njëkk midi 10 heures 1 heure. waaw 10 heures 1 heure. waaw 10 heures 1 heure ñoo taxawal ñoom ah moom fan la ko defee ak tamit saa ñu teewaat dama doon mën leen ñaareel. nee na ci biir néeg bi léegi wala ñu la wax voilà. ci biir néeg bi waaw néeg bi si kër gi. waaw balaa wul léegi yéen suba naa def. ni nga soxla ba nga kontaan yow. waaw nañu sëriñ. yow amoo sa ful la rek. amul problème léegi man suba la après naa la fu ñëw. jël 50 jël 50. waaw waaw loolu métti na. ñoo dëkk. waaw loolu am problème. ñuy dem. شيء تحقق جوهر الإنسان فركبت نحوك دار كل عجيبة من حكمة ومليحة وجبت ترد والشوق فيك توهم بمجاين الآيات ما منطق إلا ودون تعقلي ما عبرة إلا ودون خيالي تزودت نفسي وبطاقة ورأيت أنك للرسالة حامل وعلمت أنك بعد سر أماني من في الكتاب محدثون حتى لا خيرك عنه بالإتيان من في الكتاب محدثون وحزم وحكمه وعزمته بعناية وضمان فكأنك الفرحان في إعجازي